waaw lii ñëpp di xaar ci moom président Macky Sall di ko féliciter di féliciter peuple sénégalais bi yëpp mooy bi ñuy ànd ak moom aussi dañu tënkoon ay points yoo xam ne du suñuy point ñun point réew mi la mooy ñu wàññi ni état bi di dundee mooy diis su état bi xaalis bi koppar gañ fay utiliser wàññi njëgu produit li ñuy lekk mooy ceeb beeg dëwlin beeg et cetera ñu wàññi ko ba population bi sentir que ne wàññi nañ ko beneen bi moom mooy mbirum énergie muy courant bi ñu fexe ba stabiliser ko parce que bu ñu defee la situation xëy na mën na am dina am ay menaces wala yooyu yoo xam ne que dina am ñu toog ci tout de suite baykat bi xam nga ni am na zone bi bari na ñu xiif Sénégal def appel tout de suite pour ñu dimbale ko mais aussi mu anticiper pour que nawet bii di ñëw ñu anticiper tout de suite njàng mi kooku waxuma ko woon ci français mais loolu lu am urgence la donc je crois que ni yooyu point yooyu am na yeneen point mais point yooyu moom la Sénégalais di xaar te yaakaar naa ni président Macky Sall bu jëlee service rek dina ko attaquer tout de suite pour que effet yi mën a am ci nit ñi loolu moo tax ñu fal ko. est-ce que yow yaa ngi xaar ci Macky Sall ci ay priorités mu boole ci li mu yore woon ak waaw dama yaakaar ne que boo ñëwee ci kër balaa ngay dugg dañu la def état de lieu dañu xool kër ga nu mu demee ak yooyu dama yaakaar ne que loolu moom lu war a am la te luy am la su amee ba pare moom nag muy doon kilifa gi mu wax ci ban yoon lay jaaree pour mën a saafara loolu li ma yaakaar rek moom mooy Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom donc war na lépp war na leer. incha allah am nañ ko fas yéene nañ ko ñu ngi koy sabablu ñu ngi ci waxtaan comme ni ngeen ko xamee calendrier bi nag dafa xawoon na gaaw tuuti dafa dem ba nga xamee ni que même présidentielle deuxième tour bi ñu ngi ko waroon def une semaine après am na sax ñuy wax naan nañu pousse législative yi benn semaine wala ñaari semaine wala benn fan wala quelques fan donc yooyu yëpp la ñuy xool ba xam ne waaye li ñu bëgg moom mooy dem ci assemblée nationale bi incha allah. ba léegi ci loolu la ñu nekk nii xam naa dinañ dem façon bi ñuy demee nag ñu ngi ciy waxtaan fi mu ne ci loolu sax la ñu nekk.